هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. yàlla ne ñii dañoo xam ay àndandoor mooy ay saytaane yoo xam ne ñoo leen di rafetal la ci seen kanam di leen rafetal li ci seen gannaaw. rafetal li ci seen kanam mooy lépp loo xam ne lu ñaaw la ñu rafetalal leen ko bañ def ko, li nga xam ne moom lañ def ci lu ñaaw mu rafetalal leen ko ba duñ ko tuub. yow yaa ngi def lu bon bis bu nekk ndax dañ la ko rafetalal, waaye it lu bon li nga def gisoo ne lu bon la ba doo ko tuub, parce que bis boo yëgee ne lu bon la rek amaana xam nga benn pas boo séqi pour génn ci. innahum naka ñoom kaanoo nekkoon nañ xaasirina di way perte. wa qaala wax na aaya bii di ñëw mooy alquran dafa xam benn impact bu muy def ci buñ koy jàng ci yow, rawatina bu fekkee xam nga li muy wax. dafa am benn influence bu muy def ci xol. arab yi comme dañoo déggoon alquran dégg arab, bu ñuy jàng alquran léeg-léeg nga gis koo xam ne neexaayu alquran wala fasaaxam gi wala li muy wax loolu koy tuubloo mu dugg. léegi nag pour ñu bañ loolu, parce que xam nañ ne alquran boo ko dégloo rek moo xam lu mu def ci xol bi, ñu ne gaañi bu leen ko déglooti. waaw alquran moom bu leen ko déglooti, non seulement bu leen ko déglu, waaye bu ngeen fekkee fu ñu koy jàngee sax na ngeen saboote. waaw coow leen, waaw ba nga xam ne impact bi mu waroon a def dootu ko def. ay seetlu bi ñuy ne ci daara yi léeg-léeg nga gis ci taalibe yu mag yi ñu jooyloo xale bu ndaw bu yooxu ca kaw nii, xam nga bu yooxoo sëñ daara bi da koy dégg, te bu déggee moom dana laaj ci kiy jooy kan la. buñ ne diw da koy xool lan la, boo ne diwama dóor diw moomu day am problème, parce que du sa morom ki nga dóor ne xale bu ndaw la waroo ko dóor. sëñ daara yi dañu bañ loolu. waaw taalibe bu mag buy dóor taalibe bu ndaw. léegi nag bu fekkee taalibe bu mag bi dafa jooyloo taalibe bu ndaw buy yooxu ca kaw day mobiliser yooxu leen coow leen wala fi ngi jàng bu ko defee sëñ daara dootul jooyee xale bi moom dootul ko dégg. waaw loolu moom ñun ñi jaar ci daara yi xam nañ loolu. taalibe yu mag yi ñooy def loolu. waaw parce que buñ ko seetaanee mu yooxu rek sëñ daara dana ci jot. waaw te bu ci jotee dana laajte moom kii jooy kan la, ñu ne diw mu xoo ko ñëw lan la diw ma dóor loo ko def dara waxal ma ko. pour nag nga bañ loolu mu ne saboté leen ak ci yooxu leen, day foog obligé xale yi yooxu leen ñu commencé yooxu coow la wax ca kaw. léeg-léeg nga gis benn xale buñ ko def ne coow leen ca kaw, buñ yokkee mu yokk. waaw ay bii nag loolu lay wax moom tamit. aywa wa qaala wax na àll si ne ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ nee nañ laa tasmahu bu leen déglu li haasal qur'aan alquran ji bu leen ko déglu, wal xaw coow leen saboote leen fii ci alquran. aywa laxallakum ndax yéen tax li boona ngeen gañe, parce que bu ngeen ko seetaane Muhammad ak baatam bu neex bii muy jàng alquran seen biir ñëpp danañ ko fekki. waaw ñëpp danañ ko fekki. pour nag loolu mu bañ a am ñu ne buy jàng saboote leen. waaw fa la nusiqana yàlla ne danañu ñamal allazina ñi nga xam ne kafaroo weddi nañu xasaaban buggal sadiidan bay aji tar. wala na gis yéenum dana leen fay aswa allazi la gën a ñaaw ca la nga xam ne kaanoo nekkoon nañ yaamaloona di ko jëf. saaliku loolu jisaau aada illaahi moo dina pay ak noonu yàlla annaaru mooy safara. yàlla ne ay noonam lam leen di fayee mooy safara. lahum ñeexal ne leen fiyaa ca safara daarul xuldi kër ak sax, ñoom it buñ fa duggee dañ fay sax dàkk. jazaa am mbir ma mu nekk di pay bi maa kaanoo ci lañ nekkoon yajhaduuna di weddi bi ayaat naa suñuy kéemtaan. weddi gën doon weddi suñuy kéemtaan loolu lañ leen fayee.
wa qaala wax na allasina ñi nga xam ne kafaroo ñooy weddi ne rabbana yow sunu borom arina wan ñu allah sayni ñaar ñi nga xam ne adalaana ñoo ñu réeral minal jinni ci jinne yi wal insi ak nit ñi. am na ñu bind ne ñu ngi ci jublu iblis ak xaabil waaw xaabil moom mooy ki njëkk a rey nit ci kaw suuf waaw kon dafa mel ni képp ku reyati nit rek xaabil day xam wàll ci loolu parce que moom moo njëkk a wane rey nit comme li ñuy waxe man sanna sunnatan sayyi'atan waaw kooku moom lañ jublu ci minal insi minal jinni ñu ne ñu ci jublu iblis parce que moom mboolem xeetu mooy yàlla bu nit di mooy loxo ma nga ci biir moom parce que moom dafa taxaw ne man danaa leen beew kon yàlla ne kéef ña dem safar dañuy wax ne ñaar ñooñu na ngeen leen ñu wan ñi nga xam ne ñoo sabab réer bu dee rey xaabil ko sabab bu dee jéng bi ñu doon jéng ak wàcc yoon iblis la ñaar ñooñu na ngeen ñu wan boo ñooñu wanee ay najaxalhum danañ leen def tëta aqdaamina ci ron sunuy tànk léegi ko naa ngir nañ nekk minal asfalina ci way suufee def ci ron tànk bi namu ci teg leen ci suuf di leen dëggate mais def leen ci fi darakil asfal mina naar nga xam ne ñépp leen di tiim parce que safara moom ay kal la xam yu jëm suuf ba faree suuf nag nee na yóbbu leen foofu yóbbu leen fa xaabil ak iblis ñépp faree leen kaw ñu ne loolu lañ ci jublu wa qaala wax na alla si na ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ rabbana yow sunu borom arina wan ñu alla seen ñaar ñi nga xam ne adallana ñoo ñu réeral minal jinni ci jinne yi na mu ci iblis wal insi ak nit ñi na mu ci qaabil najaxal huma boo ñu wanee nag danañ leen def te aqdaamina ci ron sunuy ndëggu lii ko naa ngi nañ nekk minal asfalina bokk ci ñi gën a suufi li ñu dégg ci aay bi mooy leeral doxalinu yàlla ci ab jaamam saa yoo xamee ne jaam bi dafa dëgdu wëlis dëgg te mooy islaam danañ dégg ci aay bi leeral bokkalekat yi fexe yi ñu doon fexeel islaam ak xeex gi ñu ko doon xeexal ba ci coow sax jamono bu ñuy jàng alxuraan nga coow boobu duñ ko dégg aywa danañ dégg ci aay bi yàlla di leeral mbugal mi muy mbugal waa safara aywa ci képp koo xam ne yaa sababoon réeral nit ñi wala nga beewloo leen inna lasina naka ñi nga xam ne xaaloo wax nañu ne rabbuna sunu borom allahu mooy yàlla waaw loolu mooy saxal nga tawhidu rububiyya man yàlla mooy sama borom su ma topp istaqaamu ñu jub mooy tawhidul uluhiyya nangu nga ne yàlla sa borom après nga dem jaamu ji ko jub xocc def lim digle bàyyi lim tere yàlla ne ñi wax loolu tatanazzalu dana wàcce alayhim ci ñoom almalaikatu malaaka yi ci jamono bu ñuy gaañu naan leen allah taqaafoo bu leen ragal aywa fi ngeen jëm wala tësanoo bu leen am naqar fi ngeen di jógee waaw fa ngeen jëm bu leen fa ragal fi ngeen jógee bu leen am lu leen naqari lu tax wa abshiroo na ngeen bég bil jannati aljana alete aljana ji nga xam ne kuntum nekkoon ngeen tuuxaduna ñu naan leen ko dikk aljana ji ñu leen doon dikk na ngeen ko bégee ndax na nu ñun awliyaakum ñooy woy farag yéen fil xayaati ci dund adduniyaa bay aji jege ak jeexam ñoo leen di gunge wa fil axirat ak ci àllaaxira ñoo leen di tàccu moo tax jàng nañ barki démb bu malaaka yi bu nit ñi di dugg aljana malaaka yi di leen tàcc na leen ay salaamun aleykum tibtum kon ñun ñoo leen di gunge ñun ngeen bàyyi fii mais encore bu ngeen demee ñun ngeen di daje foofu ñoo leen def sawar kon yéen amu leen lu ngeen di tiit fa ngeen jëm amu leen lu ngeen di am naqar fi ngeen jógee wala comme ñeexal ne leen fiyaa ca aljana maa lépp loo xam ne tastahi dana foytu ko mooy dana ko bëgg anfusukum seen bakkan lépp lu seen bakkan bi bëgg da ngeen ko am foofu wala comme ñeexal ne leen fiyaa ca bakkan maa taddauna lépp lu ngeen mébét waaw le fait que bëgg nga ko rek da nga koy dal di am bokkul ak daxaa yadon taddauna lu ngeen mébét nuzulan mu nekk di ngane la min xafoorin mu tukkee ci aji jéggale ji rahimin kay aji am yërmande yàlla ne loolu nag mooy nganaleeg yàlla gi muy ganale jaamam yi dem aljana mu joxe ñaari tur muy xafuur la rahim la jéggal leen seen bàkkaar ba noppi yërëm leen danañ jóge ci aaya bi ngëneel li nekk ci ngëm yàlla ak jub gëm yàlla jub
dafa am yoo xam ne toujours dañu war di ànd bu ci benn amee te beneen amul rek mën na jur safaan. fan wu gudd bu àndul ak wér sonnal boroom moo tax ku la ñaanal fan wu gudd ne ko boole ci wér gu yaram fan wu gudd bu ànd ak wér waaye fan bu guddee te wéru la dund bu metti rek moo tax képp ku la ko ñaanal ne ko boole ci wér gu yaram xalal ju bari ku la ko ñaanal ne ko boole ci barke xalal bu barke du la sonnal waaye bu barke bu rek sonnal borom xam-xam ku la ko ñaanal ne ko boole ci njub borom xam-xam bu jubul yàqu lu bari jaamu yàlla bu sellut baaxut kon yenn yàlla defal fan bu gudd bu ànd ak wér xam-xam bu bari bu ànd ak barke bu ànd ak njub xalal ju bari ju ànd ak barke waaye jaamu yàlla bu ànd ak sell waaye kon ñii dañu wax ne yàlla mooy seen borom waaye dañ caa teg jub jub gi nag mooy def li yàlla santaane bàyyi lim tere danañ déggee ci aay bi bégal gu ñuy bégal ñi nga xam ne dañoo jub ba noppi gëm yàlla buñ demee bay dee ñu leen bégalee aljana danañ déggee ci aay bi ne aljana lépp lu bakkan bëgg mu nga fa lépp lu neex ci bët nga xam ne bu ko bët xoolee mu rafet mu nga fa lépp loo xam ne boo lekkee mu neex mu nga fa boo dégloo mu neex mu nga fa lépp loo xam ne mébét nga ko da nga koy dal di am te la ci gën a neex mooy xool jëmmi borom bi tabaraka wa taala wa man ahsanu kenn gënta rafet xawlan wax mi man ci koo xam ne dafay xoote ilallaahi jëmee ci yàlla kenn gënta rafet wax kuy xoote jëmee ci yàlla wa amila te boole cay jëf saalihan jëf ju baax te moom ci boppam nag mu baax wa qaala mu ne inni naka man minal muslimiina maa ngi bokk ci jullit ñi maa ngi bokk ci way umatu yi ñett la boole xante yàlla ne ñett ñi ku ko boole xante kenn gënu la rafeti wax mooy def sa déclaration ne man jullit laa ba noppi nag nga teg ca jëf ju baax ba noppi tey xoote jëmee ci da nga koy safaane ca fin ba la tàmbalee parce que da ngay nekk jullit doo ko mën a def lu baax waaye da ngay def lu baax doo ko oo nit ñi jëmee leen ci waaye soo ooy nit ñi jëmee leen ci lu baax te yow doo ko def du bëri ñu la déggal kon li ngay xoote day fekk yow yaa koy njëkk a def bu dee lu ñuy tere yow yaay njëkk a ba yàlla ne ñett ñi ku ko boole xante rek da ngay dal di baax wala tastawi du yemoo alxasanatu lu rafet wala sayiat du jàggeen lu ñaaw lu rafet du emoo mukk ak lu ñaaw lu ñaaw du emoo mukk ak lu rafet lu baax du em ak lu bon lu bon du em ak lu baax jullit du em ak kiifir kiifir du em ak jullit ñemoo idfa na ngay jañ bi lëtti ci anam ngoo xam ne hiya moom sanu moo gën a rafet gis nga ku baax du fay wante lu bon su la nit ki waxee safaan yow wax ko lu baax su la defee safaan yow def ko lu baax mooy idfa billati hiya ahsan arab yi dañuy wax ci usul ne addararu la yuzalu bi darar aw am lor kenn du ko dindee lor waaw safaan ba ngay indi waaye ku ma xoo ku ma xuri la problème dafa gaaw a jeex la dafa gaaw a jeex kon na ngay jël lu baax ngay ko défendre yow surtout loolu defee yow boo koy défendre ko lu baax waaye mu def la lu bon nga ne da nga koy défendre nga défendre ko lu bon moo tax yonent bi ne boo meree
dafa am ay étapes yu mu la jox comme solution bi ci njëkk mooy position bi mu la fekkoon bi ngay mer nga changé ko mais boo koy changé da nga koy changé ci position bu ko gën a suufee bu la fekkoon nga taxaw toogal bu la fekkoon nga toog tëddal boo doon wax noppil ba noppi na nga ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim xam nga ki ñëw pour xuloo fekk la nga toog nga far tëdd moom dana xam ne yow pare wala pour xeex waaye mu ñëw taxaw nga ne bëreet taxaw ak loxoy mbubb xeex dana gaaw a xam de waaye boo tëddee moom dana xam ne yow xeexu la parce que benn lam du keleng benn loxo du tàcc daa am suñu benn waaye bu ñu nekkaloon jaamal ñu ko xalaaju ture say mu ne dafa mas a dem benn làmb mu ne mu taxaw ci kanam benn waaye rek waa ji xam nga seen wàllu yooyu seen yet yi yóbbaale paxta yeeg mu ne waa ji dóor ko benn paxta mu ne fayuxuma mën a tekk rek mu commencé wax mën a tekk mu ne xam nga dóor mag mu fayu dafa neex a doyalee dóor mag bu fayuwul mu ne dafa neex a doyal mu ne maa ngi ne am ponkal xàgg ca kaw mu dóor ma mën a tekk seetaan ko mu commencé wax ma noppi waxuma dara waa ji ba mu ne ma fexe ba xam yi ko rek mu ne ba may ñëw ba beneen bis ba dellusi ba may ñëw may mukk bi ma ñëwee ci làmb ji di ko wër rek ba gis ko mu ne ba ma ko ngàddee waa ji ne ci suuf xëlës rek ma jéggi ko waaw waaye xam nga li ma bëgg a wax foofu rek mooy am mag nga dóor ko fayu boo ñaaree la doo ñetteel non doo ñetteel ah ah fi mu doon liggéey ci Italie léegi doon usine bi karaté ka bu doon ko même bi pas doon ko dal ko dóor pas ko daal mais xool doon ko Sénégal ren ni c'est baax nga mën a ko dikki nga gën a kii la la bëgg ko nekk lu grave benn lu ma góor dama daan ndeysaan gis nga ko islam moom dalay orienté dalay yar ci façon boo xam ne daal boo ko defee moom da nga baax dal jañee lu baax nga koy jañee safaan ba waaw mu mel ne da nga ko ne loolu bu ma ko defee lu may jural waa ji saaga ma mën a fayu ba noppi fayuxuma mu dóor ma mën a fayuxuma mu xañ ma man koo xañ ba noppi di ko jox lu may jëriñ mu ne fa isal la si boo ko defee da nga yëg ne ki nga xam ne bay naka dafa nekkoon sa diggante wa bay noo ak noona digganteem dafa nekkoon xadaawatu nooneel ka àndoo dafa mel ni ma wëliyum xarit la amimu bu sell waaw dafay mujj ki nekkoon noonu dana mujj nekk xarit day dem ba mu yàgg rek moom mooy mujj dellu gannaaw boo ko toppul rek mooy mujj dellu gannaaw waaye boo ko toppee rek mu continuer waaye boo ko toppul dana mujj dëpp waaye nag wamaa yulaqaaha dee su jox jikko jooju illa lasina ndara ñi nga xam ne sabaru muñ nañu muñ kat rekk a ko mën a def waaw muñ kat moo ko mën a def nit ki di la xañ yow foo toll di ko jox muy wax lu ñaaw ci yow nga yëg ko ngay wax lu rafet ci moom muy la def lu bon nga yëg ko ba noppi di def lu baax ci moom benn chrétien dafa leeroo kër ak benn saxaaba ci saxaaba yonent bi waaye lu mu balee këram da koy sotti ci kër waa ji da koy jële ci kër waa ji mosul wax ci loolu ba mujj gi boo ñëwee ci biir kër gi fi mu koy sotti dafa mel ni benn rëbës waaw maanaam mbëbës kam fi ñuy tuur mbalit bi noonu la mel mbëbës
benn waay bëgg a jënd kër gi mu ne ko man daal li ma ragal mooy sama dëkkandoor bii mbalit mi ma sotti ci sama kër man mën naa koo muñ waaye sama problème mooy keneen ku fi dëkk est-ce que da nga ko mën a muñal loolu daal man def na ma problème ndax su ma jiinee ci kër gi keneen dëkk fi jomul moom dana am problème ak kooku ndax amaana li ma mën a muñ nii moom kooku du ko mën a muñ yaa ngi dégg kooku bi mu yëgee loolu loolaa ko tuubloo maanaam jëflante bu rafet bi waa ji jëflante moom ci loolu ba jaay këram gi sax munu ko ndax mu ngi bàyyi xel dëkkandoor bi ndax keneen ku mu ko jox maanaam doo ko muñal loolu te boobaa moom dana am problème ci loolu waa ji bi mu yëgee loolu ci loolu la tuubee mooy fa isal la si baynaka wa baynahu adaawatun ka annahu waliyyun hamiim te benn waaye bu dugg ci diina te yàlla jaarale ko ci sa loxo moo gën addina ak li ci biiram comme ni mu ñëwee ci hadiis moo gën lépp lu jant bi fekk di ko tiim gis ko kon wa maa yulaqaaha deesu jox jikko jooju illa lasina ndara ñi nga xam ne sabaroo muñ nañu wa maa yulaqaaha deesu ko jox it illa soo asin ndare borom cër xasimun bu màgg ko am cër bu màgg ci yàlla rek mooy am melokaan boobu waaye burul loolu doo ko suñu sëriñ bi ma fi doon nettali ba waajay sàcc dugubam ji waaw dugub ji dañ ko ngar ci kër ji waa ji day ñëw rek takk ponk lu jox rek xeenu yóbbu di ko def rek sëñ daara saa yu ñëwee fekk dugub ji manqué xamul ku koy jël xamul kañ lañ koy jël ne man daal sama dugub ji ki koy takk jaa xam ne benn bis mu jullee ca jàkka ja fajar rek téye kurusam bi jaar ci ngar bi fekk waa jaa ngi takk ponk lu jox boo xam ne di ko xeenu nag mënu ko yeenu bu yeenoo ba mën kii rek mu daanoo moom sëñ daara taxaw di ko xoolaan waa ji gisu ko rek ne ci ba sonn sëñ daara ne ko téemalaa yeen dox bi daa xaw a diis de jàppal ma yeen la da li ñëw jàppale waa ji yeen ko waa ji xeenu dem waaye kelo la gëj kelo la ko gëj bu doon ñeneen buñ dafay fekk xeet la ñuy uti waaye moom da ko seetal waa ji necc mun ko yenu mu ne ko xarama jàppale jox bi daa xaw a diis de yeen ko waa ji dem mais ñëwaatoon boobul fa gëj gis nga ko ci façon yar boobu wa imma yanzaqannaka ndem jax-jaxal na la wala ndem laal na la nasqun ak laal mina seytaane jógee ci seytaane bu la seytaane duggee nag xam nga jikko yu wax lu léeg-léeg seytaane mën laa dugg ba nga tarxiis def wala nga wax fekk bëgg woon loolu mu ne boobaa fasta'is na nga muslu billaa ci yàlla innahu naka moom yàlla huwa moom dong as-sami'u mooy aji dégg ji al-alim mooy aji xam mooy li ma wax sànqam ci boo meree boo taxawoon toogal boo tëddoon boo toogoon tëddal boo doon wax noppil ba noppi teg ca a'uuzu billahi mina sheytaani rajim kon bu la seytaane laalee muslul yàlla ci seytaane waaye xamal ne seytaane dugg na li ñu dégg ci aay bi mooy ngëneel li nekk ci woote jëmee ci yàlla ak tedd nga gi yàlla defal xootekat yi ñi nga xam ne nag dañoo jëfee seen xam-xam danañ dégg ci aay bi ngëneelal lislaam ak ndamoo lislaam ab jullit dafay ndamoo diinaam daf koy sagoo te mooy ana minal muslimin danañ dégg ci aaya bi ne lu baax du himu mukk ak lu bon comme ni nga xam ne yu baax yi dañu war a wante waaw yu baax tolloowuñ dégere dañoo gënante yu bon yi tolloowuñ dégere dañoo gën a bonante bàkkaar yi tolloowuñ danañ dégg ci aay bi war gu ñu war a défendre lu bon bu jógee ci sa mbokk moo xam ne jullit la yow nga défendre ko lu baax ci wax walla ci jëf danañ dégg ci aay bi war gu ñu war a muslu yàlla ci saytaane bu fekkee jax-jaxal nañu walla mu dugal ci sunu xel ay xalaat yu bon wa min ayaatihi bokk na ci kéemtaanam yi moom yàlla allaylu guddi gi wa naxaaru ak bëccëg bi wa samsu ak jant bi wal qamaru ak weer wi yii benn bu nekk kéemtaan la ci kéemtaani yàlla yëpp laa tasjudu
leen waaye bu leen sujootal li sant ñeel jant bi wala bu leen sujootal lil xamari ñeel weer wi parce que yooyu ay mbindeef yi yàlla lañu bu leen sujootal jant bi bu leen sujootal weer wi was judoom na ngeen sujoot li laa ñeel yàlla alli si yàlla mi nga xam ne xalaqahunna moo sànk jant bi ak weer wi kon sujootal leen yàlla mi sànk jant bi ak weer wi mais bu leen sujootal jant bi ak weer wi aywa in kuntum dem nag kenn tax bu doona di jaamu iyaahu yàlla dong bu fekkee yàlla dong ngeen bëgg a jaamu kon bàyyi leen jant bi ak weer wi fa in istakbaru ndem rëylu nañu fële si na ñi nga xam ne inda rabbika ñi nga fa sa borom mu te mooy malaaka yi ñoom yi sabbihuna ñu ngi sàbbal la ñeel yàlla bi leeri ci guddi wa nahaari ak bëccëg waxum te ñoom laa yes amuuna duñ xaddi bu fekkee nag ñoom dañoo rëylu wëlis jaamu yàlla nañ xam ne xam nañ ñu leen gën a foor fuuf nekk fa yàlla te ñoom duñ xaddi guddi ak bëccëg ñu ngay jaamu yàlla wa min ayaatihi bokk na ci kéemtaanam moom yàlla annaka naka yow taraa da nga gis al arda suuf si xaasiatan muy aji wow kon fa isa anzalna ndem wàccee nañu alma alayha ci suuf si alma andox ihtazat mu dal di yëngu wa rabbat mu fokki mooy boo jixee da ngay gis muy xeenu waaw bu dee gerte def ay jal noonu ba noppi toj kii bi doog a génn loolu mooy rabbat aywa day yëngu ba noppi dal di fokki aywa ina la si naka ki nga xam ne yaaxaa moo dundal suuf si la muhyil mawta mooy aji dundal way dee yàlla dafay nidale suuf su wow nga tooyal ko génne ca gàncax daf koy nidaleeg nit ku dee ñu dekki ko dekkal ko innahu naka moom yàlla qadirun aji man la ala kulli shay'in bépp mbir yàlla mën na lu ne kon nag dekkal tëxu ko danañ déggee ci aaya bi ne xam na ci nit ñi ci arab yi ñu daan jaamu jant bi ak weer wi di ko sujootal danañ dégg ci aaya bi yàlla di leeral kàttanam lu matale ci lépp lu mu bëgg a amal mën na ko amal ci kàttanam loolu ina lasina naka ñi nga xam ne yulhiduuna dañuy jengal fi ayatina suñuy kéemtaan laa yaxfaw na duñ nëbb xale naa ci ñun maanaam humpuñ ñu jengal aayaay yàlla yi bokk na ca di ko taawil di ko firee lu la neex di ko firee pour mu dëppoog la nga bëgg maanaam wañ loxol aaya léeg-léeg man may dégg tafsir yoo xam ne man damay tiit xamal seen worom lan moo ne ci seen gannaaw ba tax ñuy firee noonu xaw ma waaye dana may jaaxal daal alquran wala boog ma ne texte mooy source de recherche waaw da ngay ñëw ci texte bi nga dépendre ci texte bi déparé ci texte bi gëstu li ngay gëstu léegi nag duy demee noonu man dafa am lu ma gëm li ma gëm nii nag baxuma xel génn ci baxuma xelit ba ko ma ñëw na ci alxuraan di ko wëral texte di ko wëral aaya boo xam ne danaa ko mën a fexe ba lay li ma gëm nii su ma gisee aaya bu xaw a nidu loola ma wañ ko firee ko noo xam dafay dëppoog li ma nekk fekk dama waroon a dem ci texte bi lii la wax ma doog a ñëw nag ci man vérifier sama bopp su fekkee ni ma mel dafa dëppoog aaya bi alhamdulilah su dëppoog aaya bi ma corriger sama bopp dem fekki aaya bi mais aaya warut a fekki kenn waaw lazina yulhiduuna fi ayatina jéngal aaya yàlla yi di ko tekkee lu dëppoog sa bànneex yàlla na ña koy def umpuñ ma afaman ndax koo xam ne yulqaa des na ko sànni finnaari ca safara xayrun moo gën am man wala koo xam ne yëti dafay ñëw yowmal qiyaamati bis penci aminan di aju wóolu am sécurité ndax buy ñëw nañ koy daree ndax ñaar ñooñu danañ tolloo i'maloo jëf leen maa shi'tum lu leen neex tëkku la def leen lu leen neex du dañ la libéré de dañ la tëkku waaw
sëriñ bi ma doon jàngal nee na bi ñu nee ci daara ci seen papa daf leen mos a wax ne dem leen ci tool yi ak ci dem leen bu ngeen demee ne toog leen di fo rek ah mu ne ñun ñu dem ci tool yi toog di fo rek benn paa romb leen fu la waaye du ngeen liggéey ñu ne ko suñu papa moo ñu waxoon ne bu ngeen demee ngeen toog di fo mu ne ko waaw ba mu fekk leen foofu ngeen xam dafa am benn masala ci bayaan bu niroog loolu bu daan jàngale ba egsi foofu nag day expliquer loolu dafa am wax yoo xam ne dañ la koy wax mais nekkul ne dañ la libéré mais dañ lay tëkku waaw waaw demal di fo rek yow nga yaakaar dañ la digal ne la demal fo déedéet waaw i'malu maa shi'tum def leen lu leen neex waaw tëkku la li koy xamle mooy inni naka man basiirun aji gis laa bi maa ta'maluun li ngeen def maa ngi koy gis inna lasina naka ñi nga xam ne kafaru weddi nañ bi zikri alquran lama jaaw ba nga xamee ne ñëwal na leen te wa innahu naka moom alquran la kitaabun téere la asiisun bu tedd alquran téere bu tedd la ne laa yatihi du ko ñëwal albaatilu neen min bayni yadayhi ci kanamam mooy dara du ca yokk wala min xalfi du jàggit gannaawam mooy dara du ca wàññeeku kenn mënu ca yokk kenn mënu ca wàññi loolu benn maanaa la laa yati al baatilu min bayni yadayhi wala min xalfi buñ ne min bayni yadayhi mooy amul beneen téere buy ñëw di ko folli wala min xalfi amul benn téere bu ko jiitu bu wuuteeg moom dañuy dëppoo waaw téere yi jiitu alquran duñ weddi wanteeg alquran loolu it beneen dégg la waaw yaar yëpp tekkee nañ ko kon laa yati du ko ñëwal albaatilu neen min bayni yadayhi ca kanamam mooy kenn mënu caa yokk wala min xalfi du jàggeen gannaawam mooy kenn mënu caa wàññi laa yati du ko ñëwal albaatilu neen min bayni yadayhi ca kanamam mooy beneen téere dootu ñëw di ko folli wala min xalfi du jàggeen gannaawam benn téere jiituwut ko di ko wénti aywa bu weesoo loolu alquran lépp lu ca bokkul kenn mënu ko cee dugal waaw kenn mënu ko cee dugal loo ci yokkuñ danañ ko génne loo ci wàññi danañ ko xam waaw ndax niñ ko gardé fi nekk niñ ko gardé ci téere yi niñ ko gardé ci ay machine niñ ko gardé ci dënn yi niñ ko gardé waaw ci téere yi ci dënn yi ci machine yi waaw boo doon wër parcelle gii li fi nekk xaafisul Qur'an li fi mokkal alquran ci parcelle gii bari na de li fi daara yi liggéey parcelle dañoo am sens waaw son bii dañoo am sens ci côté boobu daara alquran yi dañoo bari te li ñuy mokkal waaw te ay xale yu ndaw lañuy def am na ñoo xam ne loo yokk ci alquran yi la liy bokk ci yaa ngi fàttaliku ba ma la fekkee Sandaga ngay ma wan benn mbind mu rafet ma jógee Saloum dama ko mas a fekk ca marché ba mu wan ma benn mbind mu rafet dama xoolal waa ji mbindam mi rek ma téye mbind mi di xool ba mu yàgg maa ngi yoroon benn kaamel bu ndaw ci sama poos ma génne keem ne ko mbind mi di rafet na waaye waa ji dafa juum fii mu ne ma fan ma ne ko sidda bi mu def fi bokk fi mu dem xooxi waaja mu ñëw mu ne ko sama rakk bi de nee na dangaa juum fii mu ne ko juum mu ne ko ma wan ko ne ko baat bi amul sidd mooy waddam ma mat foo xam wala ma xin siir waaw da ko sidd waaw ma ne ko sidd bi amu fi waaw sidd bi amu fi yëkkati kaam bi jox ko ne ko xoolal mu xool waaw ba ma paree kii ne ma na ngeen def ba mën a xam sidd sax buñ manqué ngeen xam fekk boobu mu ci marché bi ma ne ko noo def sa laam yi ak jaar yi bu ci manqué nga xam ko noonu rek waaw parce que li ngay jaay boo ñëwee bu manqué da nga xam ne fii dafa manqué waaw naka noonu ñu ne li ñuy liggéey noonu la waaw te bàdd boo ci defee sidd ba ci bokk mën a bokk ci waaye lii nga fi def bokk fi bu manqué mën la amul kon laa yaati du ko ñëwal albaatilu neen min bayni yadayhi ci kanamam wala min xalfi du jàggeen gannaawam tanzilun ak wàccee la min hakimin tukkee ci aji xereñ hamidin kay aji sant kon foofu la ñuy taxaw loolu wax loo am na
maanaam li ñu dégg ci aay rek mooy xaraamal nañ jéngal aayaay yàlla yi aywa di ko jëmale ci loo xam ne ay caaxaan la di ko tekkee aywa danañ dégg ci aay bi tëkku bu métti bi nga xam ne yàlla nga koy tëkku képp kuy jëngal ay aayam wala ngay ko taawil lu bokkul ak la yàlla jublu aywa danañ déggee ci alquran ne ci aay bi ne alquran dafa am lu ñu tuddee manaa mooy ci misaal jëmmu nit ki xam na ci lu ci nekk loo xam ne dafa mel ne dafay xeex contre microbe yi waaw loolu la ñu tuddee manaa alquran moom itam dafa am loo xam ne dafa nekk ci jëmmi alquran ji lépp lu ci bokk rek bu ñëwee alquran da lay refusé du ci mën a nekk ak wàññi du ca dugg ak yokk du ca dugg beneen téere bu koy man suuxal dootul ñëw kon dañuy taxaw foofu yal na yàlla def ñun dégg topp dégg topp إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا